والبعض بالبعض الجفاء ومن تولد منها mu ne nag borom xam-xam yenn saa yi lenn ci borom xam-xam lenn ci fukki yi rek la ñuy jël duñ jël fukki yëpp détaillé ko wala duñ jël fukki yëpp détaillé ko ci commencement seen téere waaye lenn ci fukki yi rek la ñuy jël détaillé ko seen téere looloo tax mu ne wal ba'du bil ba'di iktafa wa man dara al jami' hadha sharafa mu ne ko xam yëpp nag da nga làq tedd nga fukki yi ñu lim yëpp ku ko xam ci fànn ñu ne da nga làq tedd nga ñi nga xam ne ñoom ñoo taalif téere bii nag ñoom indiwuñu fukki yëpp am na yuñ ci indi looloo tax biñ ne at-tamhiid muy laltaay bi dañ ne wa yashtamilu ala niqaat taaliya mu ne laltaay bii nga xam ne dañ koy laltaayale téere bii ñu taalif mu ngi ëmb tomb yi nga xam ne moom lañ bëgg a indi bu njëkk ba mooy taariful fiqhi lugatan wa istilaahan muy xamle lan mooy fiq ci wàllu làkku arab waaye lan mooy fiq ci waa fànn wii suñu waxee fiq luñ ci jublu ndax ñuñ fànn bu nekk dañoo am ay terminologie yoo xam ne dañ koy utiliser dañ koy jëfandikoo yooyu nag ñoom ñoo koy jagoo suñ waxee loola ci seen domaine lii lay tekki waaye loola mën nga ko wax ci beneen domaine mu tekki leneen looloo tax waroom xam-xam yi di yittewoo bu baax a baax di xamle ci commencement bi ñu naan taarif lughatan wa istilaahan su ne ci làkku arab lii rek lay firi waaye fànn wii domaine bii nga xam ne la ñuy waxtaane nag suñ waxee lii lay tekki masalan tey soo jëloon xabar information lay tekki lughatan waaye tey su fekkoon ne da ngaa dem ci ulamaul hadith ñoom duñ ko tekkee information ñu ngi ko tekkee hadith nga xam ne moo ko hadith benn la daanaka soo demee ci ulamaul nahwu suñ nee xabar leneen lañ koy tekkee lu wuteeg waa luxa luñ koy tekkee lu wuteeg waa hadith luñ koy tekkee ci ñeneen ak ñeneen noonu lay dem léegi nag su fekkente ne yow xamoo terminologie bi nga xam ne ñooñ fànn wii moom lañ utiliser moom lañ jox baat bi mën nga gis baat boobu nga tekkee ko neneen nu bokkut ak ñi nga xam ne ñooñ fànn boobu noonu lañ ko joxe su boobaa problème day am kon looloo tax ñu tàmbalee ci taariful fiqh lughatan wa istilaahan loolu mooy liñ waxoon ci mabaadi asr al hadd mooy a taarif looloo tax ñu indi nañ boobu ñoom masadiruhu muy ay balluwaayam fële lu ñu waxoon al istimdaad mais fii masadiru fi nga xam ne moom la fiq di gongeekoo fi muy bàyyeekoo fan la mawduuhu fiq lan lay traité suñ ne fiq lan lay traité ndax ay théorème mathématique lay traité wala ay ñoom Aliou Bopp affaire froid seen affaire froid yooyu lay traité wala fiq lan lay traité ban domaine lay traité samaratuhu ay meññentam waaw fiq bi man su ma ko jàngee léegi ana la ban meññent la muy jural lu mooy jural fadluhu ngëneelam ana lan mooy ngëneelu fiq kon ñoom ci fukki yii rek lañ ci indi kon ñoom indi nañ ci juróom muy taariful fiq lughatan wa istilaahan masadiruhu mawduuhu samaratuhu fadluhu muy juróom yooyu léegi ñu dikk ci maanal fiq lughatan wa istilaahan ñoom ñu ne al fiqhu fi lugha al fahmu ñu ne fiq suñ ko waxee ci làkku arab rek mooy al fahm muy compréhension dégg xam nga nag xëy na man duma olof ba am terme boo xam ne moom la ñuy séparer dégg bi maanaam sama nga dégg dara ak comprendre ndax olof defe naa dégg rek lay wax nit mën naa wax dara nga dégg ko yow dégg nga li mu wax même mën ngaa répéter li mu wax mais li mu wax comprendre loo ko kon foofu dégg aji wax ji lim jublu ci wax muy idraaku gharadil mutakallim léegi kon ñu ne al fiqhu fi lugha al fahmu wa minhu qawluhu ta'ala an qawmi Shu'ayb ma nafqahu kathiran mimma taqul comme ñooñ Shu'ayb yonent yàlla Shu'ayb bi mu woo ay nitam di leen woo ci diine ji nga xam ne moom mooy diine l'islam ndax yonent yëpp ci diine l'islam lañ doon woote
mu leen den woo ci la nga xam ne moom la ko yàlla subhanahu wa taala wax yoon aw nitam dañ ne ko maa nafqahu kathiran mimma taqul yow kii di Shuayb lu bëri li ngay wax nii yëpp comprendre ñu ko dégguñu ko kon baatu fiq gis nga feeñ na fii bi maanaa fahm looloo tax ñu indi laaya bi yàlla subhanahu wa taala itam mu ngi ñuy xamal ni amul lenn ci kaw suuf lu dul ne mu ngi sàbbal yàlla waaye walakin la tafqahuna tasbihahum waaye nag du ngeen comprendre seeni sàbbal amul lenn li nekk ci kaw micro bi ñu ma yore mu ngi sàbbal mais man comprendre man muy sàbbal ak lan lay sàbbal kon jëfandikoo na foofu itam baatu fiq ay la tafhamuun d'accord kon ci wàllu luga ñoom loolu lañ indi ci taariful fiq al fiq kon suñ ko waxee ci luga rek mooy comprendre suñ nee fiq ci la ko arab moom mooy nga comprendre dégg dara lañ ca wax nga xam jubluwaay ba loolu moom mooy fiq ñu ne wal fiqu fil istilaax waa fànn wii nag ñoom ñi nga xam ne dañuy gëstu ci fànn wii ñu bëgg a jàng ñoom suñ nee fiq lan lañ ci jublu ñu ne al ilmu bil ahkaami sharciyyati al amaliyati al muktasabati min adillatiha tafsiliya wa yutlaqu al fiqu ala al ahkaami nafsiha ñu ne wal fiq daal suñ ko waxee ci dégginu waroom xam-xam yi nga xam ne dañuy gëstu fiq fànn wii mooy al ilmu bil ahkaami sharciyya am na waroom xam-xam yoo xam ne nag seen ni ñuy définir dañ naan maarifatul ahkaam duñ jëfandiku al ilmu bil ahkaam ndax maarifa moom moo gën a yaatu lii di al ilm ndax maarifa dafay ëmb lii di azann ak al ilm dafay ëmb njort waaye dafay ëmb itam lii di xam-xam te xam li win boobu moom moo gën a yaatu ndax masala fiq yu bari ñu ngi ko teg ci fii gaalibi dan azannul gaalib njort boo xam ne moom moo not ndax yenn saa da ngay def ijtihaad nga def ijtihaad yow texte xëy na amoo texte bu leer naññ boo xam ne moom moo tranché du ci alquran du ci sunna waaye def nga sa effort dajale li nga jot a xam ci xam-xam ba ne kon masala bi nii la loolee fan nga ko teg ci azannul gaalib ci njort loo xam ne moom moo not te loolee itam gisoon nañ ko ci muhaadara bi jàll comme ni ko docteur Ndiogo waxe woon loolee ki nga xam ne daf na ko dana ci am tuyaaba ci ijtihaad boobu donte nag dafa juum sax mën na ijtihaad juum waaye nag demewut bànneexu bakkanam lim jot a am ci xam-xam moom la dajale ba ballulu atte boobu wala ba ballal atte boobu donte atte boobu mën naa ñàkk a nekk loo xam ne moom mooy sawab parce que mën nañoo dem ba gis yeneen addila yoo xam ne dafay wane ne kat lii imam bi nga waxoon ne atte ni lii moom mooy atte fiq bi ndekete kat contraire ba la sax dute mu am tuyaaba waaye dañ koy bàyyeeg njuumte loola dem mooy ca la nga xam ne moom mooy li dëgër looloo tax yenn waroom xam-xam yi di wax maarifatul ahkaam al ahkaam suñ al ahkaam jamu xukm waaw mooy plurielu atte al xukm waroom xam-xam yi niñ koy définir mooy isbaatu amrin li amrin aw nafyuhu an xëy na yenn détails yu ndaw yi suñ ko ci toppee ci taarif bi mën nañ cee yàgg waaye suñ ne al ahkam al shar'iyya kon yeneen ahkam yi day dàqu ndax al ahkam al shar'iyya am na al ahkam al aqliya am na al ahkam al tajribiya am na ak yu demee noonu yoo xam ne atte sharia la yii atte sharia la yii nag atte koñ xel la xam nga ne lii di benn mooy xaaju ñaar atte xel la wala ñett mupp benn loolu ay atte xel la doo atte shariatul islamiyya comme sama bopp di metti ma jël paracetamol naan ko loolu tajribiya la kon al ahkaamu tajribiya am na tey kii boppam a ngi metti nga ne ko demal jënd paracetamol naan ko baax na ci kenn du la laaj dalilu sharia ne lan mooy sa dalil ci loolu dama ciy fàttaliku
benn mbokk boo xam ne dañoo bokkoon di def fi tukulóor benn waaye ne dafal ma kaani de baax na mu ne ko lan mooy sa dalil lan mooy sa dalil am na yoo xam ne du dalilu sharia la ñuy indi mais leen ni ci tajriba lañ ko amee par expérience yenn say nawet bii ñu nekk nga gis mu xiin bu xonq da nga naan ngelaw la ban dalilu sharia moom moo la ko jox mais par expérience lañ ko xamee am na picc yoo xam ne am na jamono yoo xam ne suñ sabee rek ñu ne kon nawet jege na ndax dañoo am dalilu sharia déedéet par tajriba la kon suñ waxee ne al ahkaamu sharia atte yeneen yëpp dafay dem su nekkee yoo xam ne dañ koo teg ci xel wala ñu teg ko ci science wala ñu teg ko ci expérience yooyu yëpp dafay dem waaye atte al sharia moom lañ ci jub yan nag muy al muktasaba yoo xam ne dañ koo faggu yoo xam ne dañ koo faggu nekkut yoo xam ne ab texte la ndax loolu du nekk ijtihaad ga aqimu sola ñëpp a ci yem loolu kan moo ko faggu kenn faggu wu ko texte bu leer naññ la looloo tax itam yu mel noonu itam du mazhabu kenn ñëpp a ci yem la nga xam ne nag nit ki ijtihaad na ko moo xam ci aaya ba am ci lum ci bàlleloo wala ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolee la ñuy tuddi fi ndax dafay nekk loo xam ne des ko faggu al ahkaamu shar'iyya al amaliya tëb nañ ko al amaliya suñ ko waxee itam al i'tiqaadiya dafay génn loo xam ne dafa jëm ci wàllu pas-pas ndax suñ ne al amaliya loo xam ne moo dafa jëm ci wàllu jëf la jëm kon la nga xam ne ci wàllu pas-pas la loolee dañ koy génn loola bokk ci al muktasaba mooy li ñu wax ni min adillatiha tafsiliya ci seeni tegtal yoo xam ne dañ koo teqatle mu ne wa qad yutlaqu al fiqh ala al ahkaami nafsiha mu ne fiq nag yenn saay sax dees na ko boyal jublu ci atte yi ci seen jëmmi bopp ñu jublu ko ca ñu dem ci lañ ca toftal mooy masadirul fiqh al asasiya muy ballukaayu fiq yi nga xam ne ñoom ñooy yi fondamental ba ci njëkk mooy alquranul karim mooy source bi as-sunnatul mutahhara ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak al ijma muy ijmaul umma nga xam ne waroom xam-xam yi wala waroom xam-xamu jamono ji nekk dañ caa dëpp mu nekk nag looy xaw a jafe ci jamono ji ñeenteel ba mooy alxiyaas nettale waaw nettale yenn saay ahkaam yi ñu ngi koy balluloo ci nettale ndax soo xoolee ci alquran fan lañu ci yàlla tere dóor sa ñaari waajur ndax yàlla tere na ko yéen kaan ni ndax yàlla tere nañu fenn dóor suñu waajur waaye nee na bu leen ne wala taqul lahuma uffin muy kaddu bi gën a ndaw ne bu leen ko wax say ñaari waajur koo kay jëlali na ay dóor loolu la ñu tudde xiyaasul awla comme nee na lu rek bu ko wax say ñaari waajur kon yëkkati sa kaddu sa loxo di ko teg loolu waxi noppi naka noonu ci masala yu bari waroom xam-xam yi dañuy jëfandikoo xiyaas comme tey Tabaski ñu ne boo xam ne dafa pat kon bu gumba waxatuñ ko waaw ila axiri kon ñeenti masaadir yooyu lañ indi ci téere bi muy alquranul karim ak as-sunnatul mutahhara ak al ijma ak al xiyaas xaw nañ taxaw tuuti ci définition bi waaye li tax mooy téere bii donte ci dawra bi dañ ñoo jox kitaabu tahaara ak kitaabu salaa te wóor nañu ne mënu cee jeex ci dawra bi moo tax duñ ko yàkkamti gaawal ko lool donte dinañ ko baral nag waaye duñ ko baral lool ndax dañoo am yéene même sax su dawra bi jeexeetu jeexut ñu continuer ko incha allah wutuñ ko bës ci ànd ak yéen ñu ne mawduul fiqh mawduul fiqh af'aalul mukallifin min al ibaad rabbihi wa maa nafsihi wa maa mujtama'ihi ñu ne thème yi nga xam ne moom la fiqh di traité mooy af'aalul mukallifin jëfu
mukallaf yi jëfu mukallaf yi ci la fiq di traité jëf yooyu nag moo xam jëfu làmmiñ wax moo xam jëfu cër yi min al ibaadi ala nahwin aamin wa shamil ci wàllu woo xam ne nag dafa nekk lu làmbe waaw looloo tax fiq boobu dana yittiwoo relation yi nga xam ne nit ki am na ko digganteem ak boroomam looloo tax ñu ne fa huwa yatanaawalu alaaqaatil insaani maa rabbihi relation yi nga xam ne nit ki am na ko ak boroomam fiq da koy traité waaye itam maa nafsihi relation yi nga xam ne nit ki daf koo am ak boppam lii di fiq daf koy traité wa maa mujtamaihi waaye itam ànd ak société bi nga xam ne moom moo dund te ñetti relation yi rek moo seq doomu aadama bi ñetti relation yi rek moo seq doomu aadama bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko ci xadis boobu bi mu doon dénk Muaz ibnu Jabal ba mu ko yónnee Yaman ittaqillah haysuma kunt wat bi sayyi'ata alxasana tamhuha wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan doomu aadama ñetti relation yi rek moom digganteem ak boromam ak digganteem ak boppam waaye ak digganteem ak moromu jaam relation yooyu nag bépp benn boo ci yàq rek mën na laa yàqal àlaxira bul jàpp ne su ma defee sama relation sama digganteeg sama borom sama relation sama digganteeg bopp wala sama relation digganteeg mbindeef yi ma yàq ko su boobaa dana mucc déedéet am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko nettali ndaw soo xam ne daf doon wóor bëccëg yi di naafila guddi yi kookee est-ce que defarul relation digganteem ak boromam ah kay ndax ku dem ba def ay farata bay naafila ak ay koor def say julli farata ba fanaan guddi di naafila kookee dafa na relation digganteem ak boromam waaye nag daf doon lor ay dëkkandoom kooku ban relation la yàq digganteem ak moroomi mbindeefam lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax hiya fi naar kon lan moo ko tax a daw sawara relation digganteem ak mbindeef yi nga xam ne defaru ko ba mu normal ni ko borom bi subhanahu wa taala bëggee kon looloo tax ñu ne ñetti relation yi seq nit ki bu ci nit ki sàgganee rek loolu mën na ko indil gàllankoor yawmal qiyaama kon ñu fexe defar ñetti relation yooyu kon nee na lii di fiq ñetti relation yooyu lay càmbar diggante nit ki ak boroomam diggante nit ki ak boppam diggante nit ki ak société mu ne wa yatanaawalu al ahkaam al amaliya mu ne itam dana yittewoo di càmbar moom lii di fiq attey jëf yi wa ma yasduru an al mukallaf min al aqwali wal af'al wal uqud wa tasarrufat wa hiya ala nawayni mu ne lii di fiq itam dana càmbar li nga xam ne dafay bàyyikoo ci mukallaf bi moo xam ci ay wax comme niñ ko junjee woon léegi waaye itam moo xam ci ay jëf wa uqud ak ay pacte ak ay contrat yoo xam ne dafay dox digganteem mën naa nekk digganteem ak boromam mën naa nekk itam digganteem ak lii di mbindeef yi ndax pacte bi njëkk signé mooy suñ digganteeg suñ borom bam ñu ne alastu bi rabbikum ñu ne ko balaa mooy pacte bi njëkk a signé pacte boobu fiq daf koy càmbar bu baax a baax liñ naan fiqhul ibaadaat dinañ ko gis nii ci kanam nga xam ne ni nga war a wéetalee sa borom ci ak jaamu dafa bokk ci pacte boobu njëkk a signé booba yàgg na lool signé nañu itam pacte yu bari lañ signé digganteeg suñu borom alam ahdi ilaykum ya bani aadama allaa ta'budu shaytaan ñu bëri ñuy topp shaytaan comme nii nga xam ne oustaz ci la doon wax ci wàllu axlaaq ñu bëri ñi nga xam ne dañoo topp seen bànneexu bakkan saytaane di leen guider kóllërante woon nañ ak yàlla ci bañ a topp saytaane kon kóllërante yooyu itam bañ ca war a njëkk a sàmm mooy bañ kóllërante digganteeg suñu borom subhanahu wa taala yooyu itam ak kóllërante yi nga xam ne mooy ay contrat ak i pacte yoo xam ne dañ koy signante suñu diggante waaye itam ak ya ca aju yëpp mu ne yooyu nag nekk na ci ñaari xaaj mu ne al awwal
ahkaamul ibadat min salaatin mu ne ba ca njëkk mooy yu jëm ci attey jaamu yi attey jaamu yi al ibadat jamu ibada la al ibada nag suñ ko waxee ci luga mooy lu ñu tàggat rek du ñu mokkal comme ni ngay wax tariqu muabbad tariq boo xam ne dañ ko dressé yoon buñ dressé dañ naan tariqu muabbad waaye su fekkente ne ci wàllu istilaax la muy taarif bi nga xam ne cheikhul islam ibnu taymiya indi na ko ci téeram boobu di al ubudiya ne ismun jaamiun li kulli ma yuhibuhu llah wa yardaahu min al aqwali wal amali al zahirati wal batina ka salaati wa siyaam ila axirihi mu ne mooy tur la daal suñ ne ibaada mooy tur la boo xam ne dafay dajale mbooleem loo xam ne yàlla subhanahu wa taala gërëm na ko ci ay wax ak ay jëf ci lu feeñ ak ci lu nëbbu lu mel ni julli lu mel ni koor noonu la ko cheikhul islam ibnu taymiya limee ci téeréem bu am solo boobu di al ubudiya te mu ci doon leeral laaya boobu yàlla subhanahu wa taala wax ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun muy téere bu am solo ci wàllu boobu kon mu ne mooy ahkaamul ibadat min salaatin ci julli wa siyaamin ak koor ak aj ak lu mel ni moom mu ne athaani ñaareel ba mooy ahkaamul muamalat muy attey jëflante muamala nag suñ ko waxee dinañ xam ne kenn nit du ko def ndax ala wazni mufaala la gën gaaneew ñaar ñoo koy def bi maanaa jëflante muamala suñ ko waxee jëflante lay doon kenn nit du ko def comme bi no uqud ci contrat yi ñu doon def yi ñu doon wax léegi nga xam ne ci contrat yi da nga koo séq nit mën na nekk sa diggante ak sa borom mën na nekk sa diggante ak sa moroomu doomu aadama waaye ak yeneen soppax ndiku yëpp waaw wa uqubaat ak lii di mbugal yi muy pen yi nga xam ne dañ koy teg wa jinaayaat ak crime yi ndax yëpp fiq da ci indi ay bunt crime comme ni ko oustaz waxee léegi ci suñu waxoon àtte sharia ci xisaas bi mu tudd léegi yooyu yëpp day dugg ci bunt bi ci jinaayaat yi ku rey dañ laa war a rey ku dagg loxo nit dañoo war a dagg sa loxo ku fukk bëtu nit dañ koo war a fukk te kat ñun li gën a garaaw mooy ni ko oustaz waxee suñu ñu bëri lan la ñuy wax réew mi laïc la ñun dañ koo bokk ak ñeneen mais ñeneen ñiñ ko bokkal seeni téere loolu la ñu wax la loi du talion soo demee ci injil bi da nga koy gis œil pour œil dent pour dent ku fëq bëtu nit ñu fëq sa bët ku damm bëñu nit ñu damm sa bëñ ñoom seen téere loolu la ñu wax bi nafs wal ayna bil ayn seen téere loolu la ko wax alquran itam dikk feddali ko te koor gi ñuy sonn su koor jotee daanaka jàkka yu xumb mais lan la wax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam fële yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum saas yëpp woo ñu bismil iman yaa ayyuha alladina amanu nga xam ne fu ñu ko déggee rek nañ xam ne la ca topp su nekkee digle jëf ko dafay tegtale am ngëm yàlla ñàkk koo def dafay tegtale ngëm yàlla gu fa nekkut wala gu lompoñ su nekkee itam ab tere la bàyyi ko dafay tegtale ak ngëm yàlla waaye ñàkk koo bàyyi dafay tegtale ñàkk ngëm yàlla wala ngëm yàlla gu lompoñ kon war nañu xool suñu bopp bu baax a baax ci côté boobu kon mu ne wa jinaayaat wa damaanaat ak garantie comme garantie dara wala nga tayle dara bëgg nga jënd dara comme ni ñuy def ci gaz yeeg yu ni demee yaa ngi jënd gaz mais il faut nga joxe garantie pour xott bi yenn saa itam dana nekk nga bëgg a leb ci nit dara waaye nag kooku mën na laa ñàkk wóolu mu ne da nga may jox dara pour garantie waaw nga jox ko dara loo xam ne moom mooy garantie bor boobu nga xam ne moom ngay leb yooyu yëpp daf koy traité
mu ne wa gayriha mimma yuqsadu bihi tanzimu alaqati nnaasi baaduhum maa baadihim maa baad mu ne wa gayriha ak yeneen yu dul yooyu mimma ca loo xam ne yuqsadu dees na ci jublu bihi ca loolee tanzimu alaqati nnaasi lii di nose relation yi nga xam ne ñoom ñoo dox diggante nit ñi ndax dund bi faw ñu organiser ko relation yi dox suñu diggante faw ñu organiser ko kon fiq itam dafay traité loo xam ne des ci jublu nose relation yi nga xam ne moo dox diggante nit ñi lenn ci ñoom ak lenn ci ñoom ñu ne wa hadihi al ahkam yumkinu xasruha fi ma yali mu ne atte yooyu nag ñuy junj ci ahkaamul ibadat ci atte yoo xam ne dafa aju ci waa jaamu yàlla ak ahkaamul muamalat ak atte yoo xam ne dafa aju ci jëflante ñu ne mën nañ koo tënk ci yii di ñëw ba ca njëkk mooy ahkaamul usrati min bad'i takwiniha ila nihayatiha wa yastamilu ahkaam alziwaaj waltalaq walnasab walnafaqa walmirath wa nahwiha ba ca njëkk mooy ahkaamul usra muy atte boo xam ne dafa jëm ci wàllu famille waaw code de la famille waaw fan la mu ne min bad'i takwiniha ci tàmbale bi nga xam ne famille foofu lay formé woo ba fa muy jeexe loolu lépp lii di fiq daf koy traité ñu ne loolu dafay ëmb nag ahkaamu ziwaaj lii di attey sëy tàmbale ko ca labat ba banaa ngaa labat sax foofa la sharia di ñëw ndax balaa ngaa labat faw nga xam ni nga war a labat ndax am na ñoo xam ne dañoo xaraam ci yow nga denc leen ñooñu waroo leen a labat kon foofu lay tàmbalee ci yow ci ñi nga xam ne da nga xaraam nga denc leen ba ca labat ba ca takk ba na ngeen di dunde a nafaqa dundal gaag koddaay gaag yorin baag yépp su ngeen demee itam ba yàlla dogal ànd day am tàggoo day am at talaaq passé lan mooy passé yéen passé nga mën a jëlaat ndaw si saa nga takk ndax soo fasee idda bi jeexut ngeen jubóowaat mën ngeen àndaat saa takk am na fase yoo xam ne balaa ngeen a delloowaat faw takk am masalan su ngeen soo fasee nga toog ba idda bi jeex ngeen bëgg a delluwaat faw ngeen takkaat am na yoo xam ne balaa nga koo mën a takkaat faw mu sëyaat feneen ba tas nga door koy mën a takkaat yooyu yëpp lii di chariatul islamiya wala fiq bii ñuy jàng dafay traité loolu yëpp wa nasab ak askan doom bi kan lañ koy askanale kii kat xëy na takk na soxna mu ngeeg moom tukki na am na doom ci ginnaawam doom bi kuñ koy askanale ak yeneen yoo xam ne dañ ko ci wa nafaqa muy dundal geek yooyu wal miraas ni ñuy tàggoo wala ni ñuy teqale ko laa bëgg a wax ci biir sëy bi ci passé noonu itam la tàqale koo da am ci génn àdduna ndax mën nañoo dem ba mu yàgg borom kër gi génn àdduna mën nañoo dem ba mu yàgg jigéen bi génn àdduna loolu itam am na yeneen yoo xam ne chariatul islamiyya daf ko caa gàll ba ca miraas mën nañ war a séddalee alal ba yooyu yëpp wa nahwiha ak yu mel noonu kon ba ca njëkk mooy ahkaamul usrati ñaareel ba mooy ahkaamul muamalatil maliya ak tey yoo xam ne dafa jëm ci jëflante ci wàllu alal wa hiya al mutaalliqa bi muamalatil afraad wa mubadalatihim loolee dafay aju ci jëflante individu yi ak seen weccax ndiku ci njaay ci luye parce que ni njaay comme ku mel ni maam Cheikh ab jaaykat la ñu mel noonu mën ngay jëflante ak ñoom ci wàllu alal ci wàllu weccax ndiku ndax dañuy weccax ndiku rek waaw dañuy weccax ndiku ba ma bëggee sama machine bi déet
xaalis laa yore moom machine la yore dama koy jox xaalis mu jox ma machine yooyu yëpp weccalante la. tukulóor ba dem ca boutique ba soxla ceeb xaalisam la yore dafay jox kooku xaalis bi kooku jox ko ceeb bi waaw. amu baadalaatihim waaw publicité wu ma ne aywa min bayin ci njaay wa ijaara ak location ak louer parce que yooyu itam dafay am yenn saa yi nga bëgg a am fu ñu la affecté wala nga war a jàngale ji fenn wala nga war fa liggéey wala sax mbirum commerce yóbbu la fa nga soxla dëkkuwaay mën ngaa dem waxtaan ak fenn ñu louer la yu mel noonu yëpp ci wàllu jëflante wa sharika ak associé comme tey kii mën na am cawarte mën a jaay lool xam njaay nu muy demee waaye nag yàlla dogal na amul alal bu mu mën a financé wu pour jaay nga jël sa alal jox ko moom mu indi xalaatam ak expérience am ci wàllu commerce ngeen boole loolu yëpp fiq daf koy lijjanti ak boole booba na muy demee wala ku bëgg a taxawal société ku mel ni Cheikh Aliou Ba di yëngu ci wàllu froid mais amul financement boo xam ne nit ki financé na ko pour mu mën a taxawal société boobu am benn bailleur bu nekk fële dikk na man kat am naa alal waaye xam-xam beeg expérience bi pour monter entreprise bi man awma ko léegi nag ñooñu dajale ñooñu itam fiq dafay traité dajale booba ak la ca aju yooyu yëpp incha allah danañ ko gis ci réew yi ne wanax wi xaa ak mel noonu. ñetteel ba mooy al ahkaamul jinaiya muy li ñu doon wax atte ya nga xam ne dafa aju ci wàllu crime yi wa hiya allati tataallaqu bima yasduru an il mukallafi min jaraim mooy loo xam ne dafay aju ci mukallaf bi luy bàyyeekoo ci mukallaf bi ci ay crime yoo xam ne daf koo def wa taaddiyaat ak ay jalgati yoo xam ne daf koo def parce que nit ki itam mën na dem rey nit loolu crime la mën na sàcc mën na fekk nit ëpp ko doole jàpp dóor yooyu yëpp ay jalgati la ak loo xam ne daal nit ki yelloo na ko ñu gàll ko ci ay mbugal ngir crime bam def wala njuumte la mu def loolee itam mooy ñetteelu tomb bi muy al ahkaamul jinaayi ñeenteel boom mooy ahkaamul muraafaat wal qadaa attey xam nga comme ci société la ñuy dox yenn saa yi am lu dox suñu diggante ñu porte plainte yëkkati mbir mi yóbbu ko ci yoon yoon itam war a atte loolu la ñuy tuddee ahkaamul muraafaat wal qadaa ñu ne wa hiya al mutaalliqatu bil qadaai fi l xusumaat mu ne loolu dafay aju ci atte ci problème yi dox ci diggante nit ñi ci xuloo yeeg jiiñante yeeg wa daawa jiiñante yeeg yooyu yëpp daf ciy dugg waaw lii kër gi man maa ko moom non kër gi moomoo ko diw moo ma ko jaay déedéet diw man la ko jaay yooyu yëpp ay xul la ngeen dem ci yoon wa turuqul isbaati wa nahwiha ak yoon yi nga xam ne itam dañuy saxal crime yooyu yëpp des na ko jàngat yow jàpp nga ni kii daf maa sàcc war nga am preuve yoo xam ne moo wane ne kii sàcc la wala kii dafa rey nit ana preuve yi kon turuqu isbaati itam yo ci dafay dugg ci ponk boobu ci ahkaamul muraafaat wal qadaa wa nahwiha ñu ne ak yu mel noonu juróomeel ba muy al ahkaamu duwaliya muy atte yoo xam ne dafa aju ci réew yi ndax comme ni àdduna bi bindoo du mel ne réew ay réew yu wute la comme ni ñu nekk Sénégal Gambie ngi suñu wet Mauritanie ngi suñu wet Guinée ngi suñu wet Mali ñaari Guinée Mali ngi suñu wet réew mi day am ay relation ak yooyu yeneen réew yi kon loolee itam fiq dafay lijjanti dafay luñcu ci mbir yooyu looloo tax ñu ne wa hiya allati
tataallaqu bi tanzimi alaqati dawlati alislamiya bi gayriha min adduwal fi silmi wal harb. mu ne yooyu mooy yi aju ci nose ak organisation boo xam ne dañ koy organiser relation yi dox diggante ak dawlatul islamiya réew jullit yi ak yeneen réew yi waaw fi silmi wal harb nag moo xam en temps de paix wala en temps de guerre, ndax relation yi nga xam ne réew daf koy séq ak moroomu réewam su jàmm amee bokkut ak relation yi nga xam ne moom la ñuy séq su fekkente ne dañoo nekk ci fitna ñoom ñaar. mais ñaar yooyu yëpp dañ ko war a gérer, moo xam dañoo nekk ci wàllu jàmm muy fi silm daa am war a am nuñ gérer situation boobu. su fekkente ne nag dañoo nekk fil harb muy ci xeex ci guerre itam dañoo war a am nuñ gérer situation boobu. tey nekk na ñaari dëkkandoo réew, suñ ñetteelu dëkkandoo am na problème ak keneen wala suñ ñaari dëkkandoo am nañ problème, su boobaa itam relation yi daa am nañ ko war a tërale pour gérer crise boobu nga xam ne moom moo am. wa alaqatu gayri almuslimina almuwatinina bi dawla, waaye nag il faut que ñu tisser ay relation itam ak nu ñu organiser suñ dund ak ñi nga xam ne dañoo bokk dëkk ak ñoom ci dëkk bi te du ñooy jullit. ñu bëri ci bi oustaz di wax ci wàllu atu sharia ndax dafa nekk tomb bu ma yitteel man ñu bëri suñuy wax ñoom dañ dut xalaat ne chariatul islamiya moom am na lum prévoir ñi nga xam ne nekk ñooy jullit. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee makkatal mukarrama dem al madinatul munawwara fekk na fa ay juif, mais dafa signé ak ñoom pacte boo xam ne dañuy dund ci jàmm. yahud yi nag biñ demee ba xëtt pacte ba ci boobu lañ door a dal seen kaw. yooyu yëpp bokk ci ghazwul fikri bi nga xam ne oustaz doon na ko junj ci waxtaan bale. ndax ñoom jullit ñi biñ demee wala yéefari biñ demee ba xam ne jullit ñi mënuñu leen a noot ci wàllu doole, ci lañ commencé loolu. ndax bañ bu ndoxataalee jullit ñi bañ gàddaay ba dem Médine ba am doole ñuy xeex ak ñoom, jullit ñi gañe leen. biñ defee seen coalisé boobu nga xam ne dajale armée bu xam ne mënatuñ ko woon dajale muy al ahzab, yàlla mooy jullit ñi ndam, ñoo xam ne kat ñii su nekkee force rek mënuñu leen a gañe. ci lañ commencé ci xaadisatul ifk, commencé di liggéey ci boppu nit ñi ba ngeen gis xaadisa boobu ni mu rëng-rëngale woon kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoo xam ne kat kon ñun suñ bëggee néew dal doole jullit ñi yoon waa ngi nii. loolee nag dañun di ñu ko xeexe jullit ñi ba ngay gis ñoo xam ne ay jullit lañ rek ci tur kese mais duñu ay jullit ci wax, duñu ay jullit ci jëf, duñu ay jullit ci pas-pas, ci tur kese. loolee nag lavage de cerveau yi ñuy def ak yi nga xam ne dañ koy dugal ci yuur nit ñi da ko jaarale ci télévision beeg théâtre yeeg yu yëpp lu ci bëri nag ci théâtre yi lañ koy jaarale, defar ko noo xam ne dañ koy taaral ba ñu koy seetaan di ci kontaan di ci bëgg. dañuy dem ba loola ñu miis ko, dootuñ ko def muy dara. bu njëkk soo tuddoon ngóor jigéen nit ñi dañ doon faxas seen nopp, waaye bañ koy théâtre di kii nangam nit ñi di ko seetaan di reetaan. léegi boobu lañ commencé di ñuy wax ay ngóor jigéen ba ay mariage ngóor jigéen, waaw ba ay ONG ngóor jigéen yu bari am léegi ak yeneen te bañ koy théâtre nit ñaa ngi koy seetaan di reetaan. waaw nit ñaa ngi koy seetaan di reetaan te doo dégg kenn ku ci wax. dana war lool. kon ñu ngi doon wax ne fiq itam dana càmbar lii di relation yi nga xam ne mooy dox diggante jullit ñi ak ñi dul jullit co nekk ci réew mi, waaye dana làmbi itam lii di al jihad wal muahadat. jihad dañoo war a geeri yi nga xam ne ñu bëri ñemeetuñ ko wax. suñ mbokk yaa nga fële Gaza
soo gisee image sa xol day jeex ngay bëgg a jooy mais ana jullit ñi dëkk jullit yépp am ay armée yenn saa ñu ne am na lu am Mali ñu ne ñu envoyé fa suñ soldats yi lu tax duñu leen envoyé Gaza lu tax duñu leen envoyé Palestine te dañ leen di envoyé ci dëkku yéefar yi ay problème yi am fa yoo xam ne amul benn relation ak l'islam ñu envoyé leen foofu bismillah ah même sax su fekkante ni humanisme sax dafa am yoo xam ne wootewu ko mais nag jullit ñi la ñoo wàcc seen yoon rek ñoo wàcc seen yoon mais Muqtasim ak lim doyoon waar yépp ca Rome bañ encercler benn jigéen jàpp ko ba mu ne waa Muqtasim mi nga xam ne moo nekkoon jiitu jullit ñi dafa takk xarem gars yi wax mu ne man mii ko man la woo man maa jiitu jullit ñi maa dem génne ko dañoo dem fekk foofu génne ko mais tey ñaata jullit lañuy séquestré ci seeni dëkk di leen bundu xataal di leen rey jullit ñi ne yàcc di xool mën nañoo dem de def waaye duñ ko def tey Saoudia am na armée Égypte am na armée ci ay réew yu mag lañ yeneen dëkk yi am nañu armée mais lu tax ñu ñuy bundu xataal suñuy mbokku jullit di leen rey xëy na peut-être ay yeneen la waaye doy na war de xaw ma lu ñuy lay yàlla yowmal xiyaam suñu eggi waaw loola moom luñ jar di sóoraale ñi nga xam ne nag dañoo lompoñ lool liñ mën nañuy wax rek toy ñaan parce que loolu lañ mën de wax rek toy ñaan waaw ay situation bi doy na war de waaw suñuy soldat yi di dee ci ay yeneen kii yeneen saa yi nga dégg ñu ne dee réew sàngam nangami soldat dee na ci suñ bokk jullit ñu leen di rey fële te kenn du leen fa yóbbu ñu ne mu ne loolu itam dina làmb lii di wàllu jihaad guerre moo xam ak la koy waral ak yooyu yëpp charte yaag ka ko war a taxaweeg yooyu yëpp lii di fiq daf koy jàngale wal muahadat ak pacte yi nga xam ne diggante réew yi dañ koy signé waaw yooyu yëpp itam des koy war di xool bu baax a baax léegi ñu dikk ci samaratu ilmil fiq waaw fiq moomu ñuy wax ak loolu mu làmboo yëpp ak loolu muy càmbar yëpp lan moo ci meññantam ñu ne maarifatul fiq wal amalu bihi lii di xam fiq ak jëfe ko lan lay meññ mooy salaaxul mukallaf mooy baax ak mukallaf bi dafay nekk koo xam ne ku baax la su fekkente ne xam na lii di fiq di ko jëfe da nekk ku baax nekk ku yéwén wa sixatu ibadati waaye itam lii di jaamu yàlla gu wér ku ko bëgg a def faw nga jàng lii di fiq wa istiqaamatu suluki waaye nam su fekkente ne da nga bëgg am conduite bu jub faw nga jàng fiq ñu ne wa ida salaha al abdu salaha al mujtama su fekkente ne jaam bi dafa dem ba baax nekk ku yéwén mu ne société bi dafay baax dafay nekk société bu yéwén wa saarati natijatu fi dunia as-saada mu ne day mujj nag résultat bi nekk ci àdduna ak texe waaw wal aysh raqad ak dund boo xam ne dafay yaatu te neex wa fil axirati ridwanullahi wa jannati ñu ne su fekkente ne àlaxira nag lii di ngërmandel borom bi subhanahu wa taala ak aljannaam am na benn téere boo xam ne moo gën a yaatal ci wàllu meññentu fiq dinañ ci laal tuuti ndax tudd na fa ay meññent yu ama am solo yoo xam ne war nañ ko kii muy athamara cheikh suñ benn cheikh nekk égyptien di alxaalid al juhani moom moo ko sara bi muy sara lii di bidayatul mutafaqih li nga xam ne moom la cheikh kii Abdou Salam Bali taalif to docteur Mouhammad Ahmad Lo doon ko jàngale
bi mu koy saraa dafa indi ay meññent yu am solo ci wàllu fiq moom laa bëgg a dolli ci yi nga xam ne ñooñ téere bi indi na ko bu njëkk ba mu ne mooy imtisaalu awamirillahi wa ijtinaabu nawaahi wa haadihi hiya xaqiqatu taqwa wa biha taxsulu saadatu daarayni mu ne meññent bi njëkk ci fiq mooy imtisaalu awamirillah moo jëfe digle yàlla yi ndax fiq moom moo lay xamal digle yi li nga xam ne lii farata la ndax danañ ko gis lii farata la lii dañ koo sopp ak nang yu mu demee yi nga xam ne dañ la koo digal nga war koo jëfe ci nga koy xam wa ijtinaabu nawaahi li ñu la tere araamal la ko wala ñu sib ko ci nga koy xam te soo jëfee digle yi rek bàyyi li nga xam ne dañ koo tere ak yi ñuy sib mu ne loolu moom mooy dëgg-dëggu taqwa ragal yàlla bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy wut ragal yàlla bi nga xam ne moo tax yàlla subhanahu wa taala bind lii de aljanna uiddat lil muttaqin ragal yàlla boobey nee na mooy meññent bu njëkk ci jàng fiq ndax day tax ngay mën di jëf digley borom bi subhanahu wa taala di bàyyi tere yi te loolu moom mooy dëgg-dëggu ragal yàlla te loolee la ñuy amee lii di texe àdduna ak àllaaxira muy saadatu daarayni ci taqwa dongu lañ koy amee mënuñ koo amee feneen fu waaw ndax soo xoolee yàlla subhanahu wa taala li tax mu binduñu mooy ñu jaamu ko wéetal ko ci ak jaamu googa lan moo tax ngir ñu am ragal yàlla la'allakum tattaquun moo tax itam jaamu yàlla yi nga xam ne moom la ñu digal yépp loo ci topp rek ca loolee la lay digal soo xoolee koor gi ñun tudd la'allakum tattaquun kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquun ba muy tëj aaya muy waxee ci koor itam ci taqwa la ko tëje kon loolu mooy meññete bu njëkk bi ñaareel bi mooy ata'abbudu lillahi ala basira da ngay jaamu yàlla teg ko ci xam-xam bu leer doo ko teg ci làmbatu loolu itam meññetu lu fiq la li ngay def ci jaamu yàlla muy ci julli muy koor muy aj da ngay xam ne nii la mu leer la nañ doo ko teg ci làmbatu loolu fiq daf koy jur ñetteel ba mu ne mooy muwaafaqatu hadi nabi sallallahu alayhi wa sallam id laa yuqbalu al amalu illa bi muwaafaqati hadihi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu dégg fiq itam day tax ngay dëppoo say mbir sa jaamu di dëppoo jaamu yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax benn jaamu deesu ko nangu su dëppoowut ak na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaamu waaw man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun kon fexe ba xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee ni mu doon wooree ni mu doon ajee ni mu doon joxe asaka ñooñu fiq moom moo la koy jàng nga xam ko nag defe ko nam ko daan defee ndax ñu nangul la ndax loo xër-xër ak def lu bari te wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ la ko nangul duñ la ko nangul ñetteel ba wala ñeenteel ba mooy taxsilu fardil kifayati bi nufuudi firqati li tafaqquhi fi diini wa ihyaai sunnati salaf fi dalik mu ne loolu itam lii di jàng fiq bi dana tax ñu taxawal benn farata muy fardul kifaaya ndax ñëpp jàngi loolu du farata mais ñenn ñi suñ jàngee rek doy na waaye suñ jàngut nag musiba day am nga xam ne fardul kifaaya mooy loo xam ne ñii suñ ko taxawee wàcce na ñeneen comme dinañ koy gis ci kanam ci ngëneelu lii di fiq nga xam ne yàlla subhanahu wa taala nee na yellut ñëpp bëgg daw dem jihaadi ñëpp dem jihaadi waaye de dina am kuréel goo xam ne dañuy dem jàngi ba dégg seen diine ngir lan ngir ñu waar seenaw nit suñ delloo looloo tax mu ne ci jàng fiq dana ci amee tahsilu fardil kifayati waaw dana ci amee lii di farata kifaaya muy farata boo xam ne ñenn ñi suñ ko defee dafay wàcc ñeneen ñi loolu mooy fardul kifaaya dinañ ko gis ci biir masala yi insha allahu taala
ci nga xam ne ab kuréel moom mooy dem jàngi ba dégg seen diine wëlbatu ko itam tasaari diine jooju mu ne wa ihyaa sunnati salaf ak dundal lii di sunna salafana salih fi zalika ci loole juróomeel ba mu ne ahlul fiqhi hum masabihul umma tuniiru laha tariq mu ne ñooñ fiq ñooy làmp yi ñooy projecteuru xeet wi ñoom ñoo leen di leeral yoon wi nga xam ne moom la ñuy jaar ba jaamu borom bi subhanahu wa taala mu wër ndax ñoom ñoo lay xamal julli farata la julli bi su lii su yàqoo ni nga koy defare ila axirihi ñoom ñooy niitukaay soo amee problème ci sa problème yu bëri daal soo ko amee ci fuqaha yi ngay dellu beneen bi mooy alfiqhu yu'li manzilata saahibihi fi dunya wal axira mu ne lii di fiq dafay kawel dafay yëkkati dayoo ki nga xam ne moom mooy faqih ki nga xam ne dafa am fiq boobu mu am daf ko yëkkati kawel ko ci ay martaba moo xam ci àdduna ak ci alaxira ndax ngeen li nga xam ne nekk na ci sàkku xam-xam ak nekk ci borom xam-xam gisoon nañ ko ci muhaadara bi nga xam ne ci leen ñu docteur doon jàngal nii di aadaabu taalibil ilm juróom-ñaareel ba mooy fahmul qur'ani wa sunnati fahman saxiixa mën nga day tax wala bokk na ci meññentu lii di fiq mooy comprendre alquran ak sunna compréhension bu wër comprendre alquran ak sunna ci compréhension boo xam ne bu wër la juróom-ñetteel ba mu ne alfiqhu yasuunu saahibahu an aldalali fi taamuli ma alxalq mu ne lii di fiq dafay ñoŋal ki nga xam ne am na ko ci lan ci ay tanris ci jëflante digganteem ak mbindeef yi da ngay gis ay tanris yu bëri ay musiba yu bëri nit ki di ci dugg lan moo ko waral ñàkk xam àtte sharia ci mbir moom waaye su fekkonte ne xam na ca àtte sharia su nekkut ku féttéerlu ndax yenn saa itam nit ñi dañuy féttéerlu li nga xam ne lii sharia daf koo tere lii dafa xaraam waaye nga tey di ko def ñu bëri ci ñi nga xam ne dañuy njaaloo xam nañ njaaloo lu xaraam la ñu bëri ci ñi naan sàngara nekk ay jullit xam nañ ni naan sàngara lu xaraam la ñu bëri ñi carte xam nañ ni carte lu xaraam la waaye bal état bi sax jox leen ci autorisation waaw jox leen ci autorisation muy musiba bu rëy yooyu ak féttéerlu la waaw waaye nag ki nga xam ne féttéerlu wut lii di fiq daf koy ñoŋal ci tarngees yooyu waaye itam ak jëflanteeg doomu aadama yi waaw ci wor yenn saa yi nga gis commerçant yi dañ koy dund lu bari nit ki dikk am soxla gis la ko nga jox ko ba pare mu fàtte ko yenn saa yi sax du ko fàtte ndax bor yaakaar naa de su ko fàtte waaw yu mel noonu yëpp nit ki su xamee àtte ak digle yi nga xam ne sharia wax na ko ca day tax moytandiku ko juróom-ñeenteel ba mooy bi mujj ci meññeent yi mu indi woon al fiqhu yuhadibu al axlaaq wa yadau lil hawa hududa lii di fiq mu ne dafay sellal dafay setal lii di jikko xam nga mooy bunt bi ñu doon jàng waaye li fiq mu ne dafay setal dafay sellal lii di ay jikko waaye dafay teg lii di bànneexu bakkan ci ay frontière am daf koy téye ci ay frontière am kon benn tomb rek moom moo ñu dese woon ñu jeexal tamhid bi moo nekkoon ngëneelu lii di fiq kon incha allah kon su jotaay bii di ñëw incha allah su boobaa dañuy commencé nag mubasharatan ci kitaabu tahaara bii di ñëw ñu commencé ci buntu laab muy bunt bu njëkk nga xam ne am na fukki bunt incha allahu taala lépp loo xam ne jub na ci wax ji ñu ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala lépp lu ci dëng ñu ngi koy jégglu borom bi subhanahu wa taala awalan di leen ko jégglu tey sàkku ak jubbanti aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
jazakallahu xayran